Asalaamaaleykum chers internautes, asalaamaaleykum chers sénégalais, fier d'être sénégalais. Je suis content, bég naa sama xol sedd na à cause du nouveau régime bi nga xam ne ñu nekk ci réew mi di siggi Sénégal saa su ne. Ma tombé nag ci benn vidéo boo xam ne entre Serigne Ndiaye ak Ameth Ndoye. Ameth Ndoye xam ngeen ko, Serigne Ndiaye xam ngeen ko, c'est un journaliste. Ameth Ndoye moom nee na du journaliste du animateur donc xamul lu mu doon te jàngul buggul jàng buggul non je ne sais pas. Comprendre quoi ba nga xam ne à chaque fois buy débattre wala mu toog ci plateau télévision wala ci chaîne YouTube fu mu mënta plateau bu mënta toog ci kaw Sonko lay nekk donc kenn xamul le pourquoi ak lan moo tax chaque fois rek muy sànni xeer man su ma doon moom ce que je ferais moom mooy naa jéem a gëstu les ministères chaque ministre bien chaque direction lan ngay liggéey pour Sénégal bu sax di nga mën a am argument donc tey boo choisiroon tey le ministre Cheikh Tidiane Dièye ak li muy def biir Touba yëpp nga xam ni dañ ko war a wax te kenn mënu ko tasaare pour les journalistes donc wala animateur wala ko boo xam ne dafa toog ci plateau te comme que lui il a l'habitude de toog ci plateau yi di wax ci nguur gi mais il n'a qu'à faire ay gëstu na dem ASER na dem CDC na dem SOMISEN na dem dans les ministères ou bien dans les directions dans les administrations il y a beaucoup de choses à se dire am na lu bëri loo xam ne mën a wax mais le débat pour vous montrer ni que moom dara intéressé wu ko lu dul Sonko li Sonko wax rek ne bis moo noppi woon am na ñoo xam ne dootuñu amatu lu ñu wax parce que saa yi bu Sonko génnee rek débat la kii moom bayre ak am bayre léegi nag ma tegal leen vidéo bi nga xam ni débat bi moo ko def en 3 tranches première tranche bi Ameth Ndoye la deuxième tranche bi Serigne Ndiaye la troisième tranche bi Ameth Ndoye la mooy fi muy tontoo Serigne Ndiaye léegi ma tegal leen première tranche bi ngeen déglu Ameth Ndoye. parce que bu fekkee nit ki changé wul. avancé wul ci doxalin ya mu nekkoon ba mu la nekk ba léegi. mais boo jénnee ci sénégalais yi lool ngay nekk. depuis un an ou plus. Ouzin seetloo saa yu ñu jénnee. ci Ousmane Sonko menacé na ak menacé wul. parce que saa yu jénnee moom ci ay menaces la ne. alors que c'est le premier ministre mooy ki nga xam ne moo war a jiite débat bi yóbbu niveau bi. ñoo ko déggandoo dégg ngeen lu Ameth Ndoye wax. moom chaque fois moom su waxul ci Sonko la du am lu ko neex nee na Sonko tout le temps day menacé dama war a yëgal niveau bi pourtant man je me dis que man Sonko menacé wul kenn donc Sonko le premier ministre dafa ñëw fekk fii loo xam ni dafa am ñi fi nekkoon depuis 1960 ñi fi nekk PS waa PDS ñëw waa APR ñëw c'est la même gestion ñi fi nekkoon dañuy lekk ba doyal bu ñu génnee après ñeneen ñëw toog. lekk ñeneen ñëw lekkat lu ma fa moom te loolu lay dévoiler quoi sénégalais yi donc te c'est pas normal ñu dénk la alalu réew argent contribuable nga war a doxal war a gérer dëkk bi sénégalais yi nekk dans de bonnes conditions donc ngay passer di créer say compte en banque liggéey yoo amoo diplôme donc di sàcc xaalis bi dëkk ñu tas ko di ko wax. il est là pour corriger ñaawte fi amul ci réew mi donc yow nag au lieu nga mën a bu dee nit ku raisonnable nga wala nit ku dëgg nga da nga war a ànd ak Sonko ku àndul ak moom rek dëgguwoo ku àndul ak moom rek doo nit ku dëggu ko contre rek parce que nekk nga nit koo xam ni juboo donc loolu la quoi man ku ko contre rek juboo donc kon il est là. pour liggéey réew mi boo dégloo ci discours yépp benn la bi ci mujj rek moom mooy turki bi naa ñëwaat yéen ci discours bu am solo la def devant les Sénégalais de la diaspora donc lii la Ameth Ndoye wax donc nee na Sonko saa yi bu génnee day menacé te moom moo war a yëkkati débat bi mais moom il est là pour redresser li fi yàquwul mu redresser ko ñu lekk alal réew mi génn ko loolu mu def. donc loolu la léegi nag duñ dem lu déglu Serigne Ndiaye li mu ko tontu Serigne Ndiaye donc te li mu wax yëpp dëgg la boo leen ko déglu amul dara lu ci nit mën a teg joxe leen seen commentaire par rapport ak Ameth Ndoye ak Serigne Ndiaye noonu la gisee seen réaction yi ñu déglu Serigne Ndiaye ñëwaat. xam nga li ma loon waxaat rek laay rebondir un petit peu. J'aime bien écouter Ameth mais vraiment des fois il faut que le débat soit beaucoup plus objectif quand même xam nga zéro avancement quand même c'est très lourd de le dire quand même
xam nga yàgg naa ko wax ay opposants ngeen dëgg la ay politiciens ngeen dëgg la mais de leen reconnaître les avancées. Ahmed, il y a des efforts considérables qui ont été faits. Il faut les saluer et passer à autre chose. Cela xoolal du def lu dul yokk seen grandeur. Seen grandeur rek lay yokk. te boo bëggee nag mun lañ la wax ci li nga xamante ni ay effort la yu ñu def soo bëggee rek ñu limal la benn par benn. effort la wala avancé. dama ne ay effort ay avancées significatives. ay avancé. des avancées significatives yoo xamante ne régime bi mu ngi koy def mais bu leen ne defuñu fi dara. buñ ci deful woon dara réew mi daanu na bu yàgg. ñuy góorgóorlu di def le maximum possible. tey boo demee dans l'administration sénégalaise y a beaucoup de changements aujourd'hui am na yu fa daan xewatu fa waaye dama ne la banque mondiale bi ngeen jëloon naan nangam banque mondiale xanaa liiroo seen rapport wala sa ordinateur boobu ndax nekku ca rapport ba wala yow la la intéressé rek moo nekk sa ordinateur boobu moom ngay lire booy ñëw ah. banque mondiale nee na yàggul dara nee na Sénégal dañ ko dugaloon ci liste boo xamante ni dañ fa dugal bépp réew boo xamante da ngay yëngatu ci mbirum blanchiment de capitaux ak financement du terrorisme nee na Sénégal jéego yi mu def ci xeex boobu tax nañu génnee ko Ahmed loolu du avancé beneen bi premier ministre suuf si amoon ngor fii coow li fi amoon ñaata at ba nit ñàkk ci bakkanam waaye premier ministre delloowu leen ko sa waaye loolu du avancé tey politique fiscale bi ñu def ba am ay recettes fiscales yoo xamante ni Sénégal mus ko am waaye Ahmed loolu nag nañ ko saluer te dem les 2000 enseignants yu ñu jël recruter ko ba nar ci tegaat defe naa su ma juumul 5000 su ma juumul nag waaye loolu tamit c'est une avancée significative boo xamante ni def nañ ko demal douane avec les réformes douanières yu ñu jël léegi douane ñaata lay dugal ci koppar les collectivités territoriales Moussa Balla Fofana def na lu jaloore bu rëy yàggul dara ak agent yi nga xam dañ doon grève temps yëpp nekk ci ñaxtu grève ba nee nañ dakkal nañ ko ndax am nañ consensus ak un protocole d'accord boo xamante ni véritablement génne nañ ko Reporters sans frontières seen rapport bu mujj xaw ma nag bii ñëw bi mujj nee nañ Sénégal dafa def ay jéego yu am solo ci liberté de la presse moo tax gars yi su may toog dégg ñu naan liberté démocratie nangam mais dama leen laaj Reporters sans frontières li ñuy wax nii c'est des choses concrètes d'accord yu palpable Ousin port de Dakar demal foofu ku mu neex nga gëm de ku mu neex nga weddi Waly Bodian Diouf loolu nag presse bi ñi nga xamante ni sont animés de mauvaise foi waxuñu ci def ñu ko exclusivité pourtant génn nañ rapport ba lan la génne wax ni port bi def na ay résultats yu am solo yu extraordinaire man je pense que Ahmed ça ce sont des avancées significatives demal Saint-Louis 73 milliards def nañ ko pour xeex pour dimbali zone yi nga xamante ni dañu nekk dans une situation de vulnérabilité climatique mais ça c'est des avancées significatives d'accord xam nga yéen lu ngeen gisul rek wala lu leen soxlawut wala lu leen soxalul seen yoon nekku ci li leen soxal daal mooy na gaa yi di xëy di def ay dérive Ousmane Sonko wax na dara am lu mu prêter flanc tuuti ñu jël ko wala caricaturé njuumte nag dina am damay daaneel rek gis nga gaa yi dinañ juum te kenn moo lu ni juumloo muy le premier ministre Ousmane Sonko parce que dañoo mettre le curseur sur Ousmane Sonko seen développement seen débat seen lépp c'est Ousmane Sonko lijjantiwuñ sax ñeneen ña la ñuy def seen yoon nekku ci xooluñu vérifié wuñ ndax Maba Guirassy ministre de l'éducation nationale mi ngi def ay effort wala déet seen yoon nekku ci xooluñu ndax Abdourahmane Diouf ministre de l'enseignement supérieur mi ngi def ay effort wala déet seen yoon nekku ci xooluñu ndax nangam ci ay ministre ñu ngi def ay effort seen yoon nekku ci ñoom daal Sonko lañ ko wékk te Sonko liggéeyul Sonko président da ko jox vision wam vision ba moo jël ay ministre woolu leen partagé ko ñoom ne leen dem leen liggéeyi ñooñu ñooy xëy nekk sur le terrain xëy di ko rendre compte muy rendre compte le président de la république kon nag jàpp naa ni man waxuma ni léppay dox de te sama imaan ak sama ngor mayu ma toog ni Sénégal lépp a ngi dox Sénégal ba muy Sénégal ba lépp musul doxandoo lii day dox lii sooxe lii dox lii sooxe kon nag être dans l'opposition ne signifie pas tout simplement critiquer
dénoncer yuuxu de gauche à droite, mais des fois il faut avoir la grandeur, l'humilité véritablement de magnifier les efforts considérables yi nga xamante ni sa waay gaa yaa ngi koy def. non Serigne Ndiaye du nit Serigne Ndiaye du nit xool li mu wax c'est à vous de commenter man awma dara lu ma ciy teg ndax li mu wax am na wala amul ndax Ameth Ndoye li Serigne Ndiaye wax loolu la war a def ngir wax ci loolu wala war ci wax léegi nag dañuy dem déglu Ameth Ndoye maanaam tontoom jëm ci Serigne Ndiaye léegi nag c'est à vous de juger yéen yaa leen di wax donc noonu leen gisee débat bi ci commentaire yi da ngeen like partager le maximum la vidéo abonnez-vous kon ñu dem déglu Ameth Ndoye. Serigne daa wax baat bu am solo mooy concret. muy concret des choses concrètes. waaw loolu laa wax man de li concret ci man mooy waa port dafay liggéey ñu ci bari léegi dañuy yàngoo sax ndax port bu nërmeeru ak affluence bu wàññeeku remorqueur ya fa daan dugg dañ fay gaare ay fan duñ gis luñ yóbbu ñoom ñooy wax de ne bu la neexee après nga yóbbu fa léegi nag après jël sa benn agence fay ko mu defal la sa rapport loolu ku ne mën nga ko nee naa bu la neexee nga jël benn agence ne ko sama objectifu sondage bi may defal mooy Sen Teranga moom mooy chaîne bi ñu gën a xool nga xool ndax buy jénnee du la jénneel ne mooy chaîne bi ñu gën a xool loolu benn pour jël nañ temps d'enseignant ak def nañ ñii ak def nañ naa chaque année formation day am de ba Sénégal ba léegi am ñu dugg man li ma ne ci Ameth il lit les commentaires lii les commentaires ay en ligne doy beneen bi mooy li nga xamante ne nii moom mooy wàllum avancé nañ wala avancé ñu man sama nattukaay mooy poosu sénégalais bi nekk ci kër gi man sénégalais lambda bi man góorgóorlu bi man foofay sama nattukaay chaque jour ma wax leen ko man mooy ma ndax courant bi yomb na ndax duuliñ bi yomb na banque mondiale gis nga li muy wax banque mondiale na Sénégal mooy le pays le xaw ma le plus avancé au monde man billaay biir sénégalais yi man mi nekk Sénégal li ñuy dund man loolooy sama rapport man bu fekkee nag presse bii fa laay daanele jotatul subvention ñenn ñi di tëj Sud FM sànq loolu la ñu wax bugguma ko woon politiser parce que dama doon ñaan pour ñëpp sotti seen loxo ñenn ñi ñu nangu seeni convention pour lan xoj leen ñu noppi ñenn ñi ñu def le tout pour tëj seeni groupe de presse sottiwut Maïmouna Ndour Faye en exemple loolu moom mooy liberté d'expression ñeneen ña ca des ñu ngi ca kaso ba ma xam ne kon réew mi bés bu démocratie bi réguler ak liberté d'expression xanaa dañuy ñëw suñu gémmi ni kon su may daanelee nag Serigne parce que il faut ma tontu la parce que danga maa desee xam de toute ma vie je regarde pas les commentaires depuis présentateur jusqu'à nos jours depuis que je suis dans ce métier là même sur mes pages doo journaliste je regarde pas les commentaires tu n'es pas journaliste non bëgguma ko sax nekk tey laa koy door a xamal mosoo ko xam non koy xamee man gis naa la ngay def émission non duma di journaliste mais musuma xam loolu man duma journaliste présentateur la présentateur waaw mais matuma ko sax présentateur la matuma sax présentateur non dama doon suivre ay émission am matuma sax présentateur waaw en tant que yow yaa ma gën a xam li ma doon matuma sax présentateur man mais fii laay toog di wax ba géej gi oyom boo kay ni ko gars yi waxee te kenn du ci man dara jànguma ni ma leen koy waxee chaque jour matuma journaliste bugguma koo doon matuma présentateur xaajuma mat animateur waaye fii laay toog ci réew mi di wax sama xalaat waaye leen daal naa la xam bëgg naa booy avancer yenn yi ci man mu wóor la te mu leer la nga bàyyi manipulation jëm ci sama jëmm ji man duma xool commentaire
ñi ma xam ñëpp xamee nañ ma ko. man on m'exigeait sax parfois pour may xool commentaire à Seneweb may leen bokkul ci samay habitude parce que nga tàgg ma comme nga xas ma man bugguma dara di am influence ci sama liggéey parce que dama ko bëgg a def parce que damaa bëgg juste ak sama bopp. waaw Sénégal ñoo déggandoo débat bi suivre ngeen ko je pense début à la fin ban jàngat ngeen ci def joxe leen ko ci commentaire yi te ngeen partager le maximum la vidéo donc te ngeen abonné parce que le combat vient de démarrer parce que man lu ma mënul muñ mooy ay nit ñoo xam ni dañuy jóg ngir xajamal cere ji ne kenn du ci lekk yow cere ji nga toggoon yàq ngeen ko ba jëriñoo ko ñu tànn keneen ku ñu toggal togg bu gën a neex bi ngeen toggoon yow nga ne déedéet kenn du fi toggaate sama waay togg na ba pare suur nañ mais am na ñoo xam ne lekk mënu bàyyi la ñu lekk lii Diomaye Sonko di togg mu war a ñor ku nekk jëriñoo ko ku ànd ak ñoom ak ku àndul ak ñoom bàyyi la ñu eggale seen togg léegi su ma ñëwee ci intervention Ameth Ndoye bi dafa am lu bëri lu mu wax donc dafa ñëw ci Wally ñëw ci port am lu mu fa wax ci affluence bi fa amoon dafa wàññeeku remorqueur yi gisatu ñu yóbbu am na ñoo xam ne sax léegi jàngoo la ñuy def donc parce que chauffeur camion yu bëri amatuñu maanaam dara loo xam ni war na liggéey loo quoi moo tax ñu dem def yàngoo loolu nag c'est à vérifier nag waaw parce que wàllu ci boñaa bi ñu xam nga xam ni liggéeykat kase la nga xam ni port la majeure partie mënoon wax ni que 10 à 15% des employés yi fa nekkoon c'est des recrutements politiques ñu bëri mu wàññi leen ak ay recrutements fictifs mu nettoyé leen ba nu set xam naa peut-être gars yi ñooy yuuxu waaye nag ma ngi liggéey ñiy caaxaanuñu fawuñu dañuy liggéey lépp lu tilimoon na nga ko raxas ba mu set sondage nag moom ku xam ancien régime yi xam ni li fi amoon day dañ parce que li Ameth Ndoye wax dëgg la parce que loolu ça existe depuis l'ancien régime yi fi nekkoon ñoom lay existé moom mooy payer pour avoir les premières positions sondage gars yi ku mu neex tey boo defee sondage fay benn structure mu defal la nga nekk ci kaw donc loolu kon ñi fi nekk tey loolu lay nettoyé salte yooyu tilim yooyu nga xam ne moo fa amoon dañuy jug pour raxas bu mu set wax na aussi ci poste sénégalais yi donc courant bi man de maa ngi yëg nii wàññi nañ ko bu baax sax courant bi wàññeeku na bu baax a baax te sénégalais yi nag ils sont témoins sénégalais yi xam nañ bu baax ni courant bi wàññi nañ ko bu baax a baax vraiment macha allah diwlin fa mu nekkoon la nekk ba léegi li Sonko wax bëgg démb keroog boobu ñu dajee gars yi ci sikkat redressement bi nee na dinañ liggéey parce que seen objectif 5600 milliards la pour redressement bi mais duñu laal diwlin duñu laal ceeb duñu laal courant duñu laal ndox duñu laal poste sénégalais yi kon xam nga gars yi kon li ngay wax nii wute nag li am déedéet wute nag li am banque mondiale yàgg nañ joxe ay chiffres sa gars yi fi nekkoon ci banque mondiale la ñu basé wu pour joxe ay chiffres mais mosoo ci intervenir mosuma dégg nga wax ci parce que kon boo toogee ne banque mondiale seen chiffre sax man gëwuma ko ndax poste sénégalais yi laa gis kon Ameth man de li ngay woote ne dëgg ngay woote ak sa liberté motion nga teg ko ci yoon waaw ngay wax loo xam ni sénégalais yi xamuñu ko mais sooy wax loo xam ni sénégalais yi xam nañu ko après nga koy jàddal di ko tilimal mu naan déedéet c'est pas possible donc wax nga aussi ci presse subvention yi doon jot man je pense que ñi nga xam ni yenn presse yi yenn maison de presse yi pour man soxlawul subvention parce que ñoom vraiment ñu doon dund nice
am xaalis ba fi APR nekkee vraiment di nekk dans de très bonnes conditions dañuy gis télé boo xam ne sax du am publicité sax mais ses salaires da koy fay nice du am benn problème mais kon ñooñu soxla woon subvention est-ce que soxla nañ ko est-ce que ñooñu soxla nañ subvention man su ma doon nguur gi tey di subvention xam nga la subventionné les chaînes religieuses télé yi nga xam ni diine lay woote nga xam ni la plupart des annonceurs duñ fa dem man xam naa ci dara man su ma doon nguur gi nañ lay jàppale ndax ñu dooleel diine ci mais yenn télé yii généralistes yi nga xam ni jamonoy APR donc jamonoy nguur gi fi jógee waxuñu woon dara l'argent à gogo subvention yi ak gogo parti pris amul équilibre waaye yow tamit Ahmed ñu fii la nekk Sénégal la nekk ñu bitim réew de fii la nekk xam lu bëri fekkee donc loolu la ah donc xam nga yooyu daal nga fi wax tudd ko fi jëm ci nguur gi fi nekk nga xam ni li ñuy liggéey sénégalais yëpp a ngi ci teg bët te nag man je préfère sénégalais yi ngeen abonné ci chaîne bi parce que dama leen war a jox information ngeen di xam parce que am na ñu bëri ñoo xam ne teg ci yenn information yi donc man damay jëli indil leen ndax damay liggéey ngir Sénégal damay liggéey ngir Sénégal ndax Sénégal rek moo ma ñor vision bi Sonko am face aux Sénégalais de la diaspora en Turquie son discours man foofu laa nekk nañu xam suñu bopp ci bitim réew xam suñu bopp ci réew mi xam ñooy ñan ku ñu fekk ci suñu réew mi respecté ñu réew bu ñu dem ku ñu gis respecté ñu te loolu nag liggéey moo koy joxe parce que li Sonko wax ne États-Unis respect bi nga ko jox ak cër bi nga ko jox xam la ma ko may dañu xam seen bopp liggéey seen réew foo taxaw gis drapeau américain mais Sénégal war nañ toll foofu ak nguur gi war nañ sénégalais bu nekk wut un drapeau national teg ko sa bunu kër le patriotisme donc abonné like et partager le maximum ngeen joxe seen xalaat nag ci débat bi joxe leen seen xalaat soxla naa ko seen commentaire te ngeen like et partager le maximum la vidéo jërë ngeen jëf